habitude yu baax rek mooy jox nit diine waaw waaw moo taxoon jàkka nekk assemblée nationale ba noppi nekk néegu yàlla moo doon cosaan waaye léegi kenn xamatul ndax loolu amoon na am déet ndax sunu borom ci xereñam moo mayoon jullit yi ñu def jàkka ndax ku bëgg a yëgle soxla dem daje fa diw ndax bëgguñu nga dem këram te xamuloo jekk na ci recevoir la wala de wala moom ñi tam xamuloo jekk na ci recevoir la wala de comme jàkk ji nag ku ci dem jekk nga ci wax ak sa mbokk ba fa dajeeg moom nga ni ko boo léegi fas naa yéene dem ba Mauritanie waaw jàmm ni ñooy muy xajaratum bi darbatay waaw waaw muy xajaratum bi darbatay waaw benn doj bu jam ñaari picc waaw nga jaamu fa yàlla wax ak jullit ya fa nekk su soxla waaw moo tax yonent bi di wax ni zur ghibban tazdad hubba zur ghibban tazdad hubba ne bul def suba su ne nga nuy ji sa xarit ne kon dootu la namm waaw yonent bi ko wax te nee na nammeel bu dàqoo cofeel dàq waaw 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 borom baytu ba way na ko wa zur xibban tuzat xubban fa man akthara tardada adnaahul malal fexeel ba sa xarit namm la léegi bu dee suba su nekk nga xëy ko bu yàggee ne da ngay yëg ne xarit gi delloo gannaaw waaye ne bu dee ñetti fan ñeent mu ni moo ana diw ne na nga gis cofeel gi di dugg si nag wallaay moo tax habitude yu baax rekk mooy def nit jullit waaw waaw habitude yu baax mooy def nit jullit habitude yu bon mooy tax li yonent bi wax ni jullit dana julli ba noppi jóg di dem yàlla wax benn malaakam ni ko ramaseel fi mu doon sujjóote gi yépp takk ko ci morceau ba mu dëgër sànni ko mu topp ko waaw maanaam day tali